ba mu ca jógee fa mu jaaree ca natt ba loolu mooy tax mu di muy bind xew-xew yooyu lépp xew-xew yi daf koo tegale ni nga xam ne noonu la tegloo noonu mu tegloo ci xew noonu la ko teglee ci bindu te benn bu ci nekk dafa am mbóot moo xam ne yi ca biir bari na te dafa aju ci xew-xew bu melati ne boobee di yar itam képp koo xam ne jaar nga ci jaar-jaar buy niroog loolu la nga xam ne kon xasida yi Sëñ Tuubaa bind li ci aju dafa bari koo xam ne nit mënu koo waxtaane te mbóot yi ci nekk dafa ëpp xalaatu nit yi nga boo ci xam ne nag dafa jaare ci diggante bi mu nekkee ci natt boobu bi mu jaayante boroomam loolu yi nga xam ne mooy njëgu li kenn mënatu la am muy génn ñëkk njëg gi kenn amu ko lu dul moom njëg boobu nag lépp loo xam ne lii jëf la wala lu mu bind moo xam nasar la wala nasm la mu bind ko secret yi ca aju li ca nekk ci tërbiya nekkul ci leneen nekkul ci yeneen xasida nekkul ci leneen nee na benn bis moom ci boppam xam ngeen ne gaa yi yàlla yi am na ñoo xam ne na waa joo xam ne dafa toogoon ba mu yàgg benn bis mu xaw a di jaamu yàlla ba njël di bëgg a jot mu xaw a gëmmentu tuuti mu tuub loolu ca ëllëg sa mu taxaw ci kaw siiñum sàkket di tare alxuraan ba biir set xanaa xam ngeen ne kooku du nelaw mu yare boppam loolu nee na lii reewande la ndax di jaamu yàlla ba njël jot ngay gëmmentu reewande la ak ki nga xam ne dafa dem fekk àll boo xam ne gaynde yi bukki yi fa gën a bari mu ne ndax damay léeg-léeg ma nelaw bu ma nekkee ci gaynde yi bukki yi ragaluma yàlla xas boppam ne man ñàkk a ragal yàlla bay nelaw te bu ma demoon ci béréb bu bari gaynde ak i segg ki bukki wala y jaan damay nelaw du ma nelaw kon dafa mel ne ñooñu laa gën a ragal mu dem nag ba àgg ci maqaam boo xam ne ragalatu lenn lu dul yàlla muy fekk béréb boo xam ne bii kenn ñi wu fa benn ay jaani saamaana fa nekk comme ni ko Cheikh Abdul Wahab Sha'rani yi waxee wala muy béréb boo xam ne dafa bari ay ndoment yuy lekkee mu fanaan fa te yorul gànnaay ngir di seet ndax wakkilu gi mu wakkilu ci yàlla dëgër na dëgg ba àgg na fa nga xam ne fa la war a àgg jëriñ ko wala déet Sëñ Tuubaa itam benn li mu tuddee xaakim muy génn kilifa nasaraan tubaab boo xam ne gii ak coxaram jéggi na dayo ak naqari deretam jéggi na dayo ba ndëngu la wax ak kenn mandikat la boo xam ne bii du jaar yoon te li muy def kenn mënu koo faj ndax mooy yilif foofa ci réew ma sëñ bi seet ne taxawal man itam ma ñëw seet sama wakkilu bi ma wakkilu ci sama borom dal di waaxu wuti waaja rek yàlla def nag gaañi fa nekkoon seen ko ne ko ah sëriñ boobu kat mu ngi ñëw kilifa ga daal ne déedéet du moom de ñu ne ko moom ma nga nee ñëw mu ne déedéet kooku nga xam ne da nga koy bëgg gis mu tëla boo demee di wax ak moom daanaka du la tontu lu gàtt la lay wax boo ko wooyee du la wuyu di jógal boppam di ñëw loolu mënuma koo gëm bi mu ko séenoo ba xam ne mooma mu ne mooma de moo waaw lu xew man xaw ma damay def tey waaw kii dana jóg ngir lenn nee na ma agsi nuyoo moom nee na mu dal di nooy lool gàttandu ma lépp lu ma bëgg di ma laaj loo bëgg nee na ma ne pat rek ba maa ngi xalaat lu ma koy wax ba mu yàgg ma ne ko xanaa encre ji may bindee nee na mu daal di dugg néegam génne butéelu encre bu fees dell bu mag jox ma ko nee na bi ma delloo fa ma nekkoon seetaatuma ndax man sama wakilu gi ci yàlla wér gi mu wér waaye bi ma tegee butéel bi ba toog di binduma ca encre joo jaagum sax fekk na ma amoon encre suñu borom daal di ne ma lii day wor la lii day wuruj la lii day lu la maanaam xam nga nuñ ko mën a waxee ci wolof la yow yaa ngi ne ñii bàyyi nga leen ba noppi di jëriñoo seen alal fab seen lànkar parce que yéene liggéeyee nee na ma daal di jóg gas ba mu xóot ma sotti ca encre ja suul ko looloo tax mu wax ca xasida ga ba tey ni nga xamee ne rek xew-xew bi ci ñëw ak na mu koy waxee ak la tax mu di ko wax faasat xilaami inda axlafin jahat warudtuhu bi qul huwa allahu ahad nee na fekk na booba bi ñu may wax loolu maa ngi bind xasida goo xam ne dama koy tënkee xurufi ak tasaja nee na moo tax mu ne faasat xilaami samay xalima am nañu lu ñu bëggoon réussir nañu am nañu texe fa aat boobu nga xam ne xam nga tubaab yi du ñu dem néegu góor aat boobu nga xam ne dafa weddi yàlla kii maanaam tàggat naa ko ba mu mokk ci qul huwallahu ahad laa tàggate waa jooju ba xolam ba nooy ba ma àggee ba ma gisee xamatu fu muy def nee na nag loolu bi loolu wéyee Sëñ Tuubaa xam ngeen ne béréb bu am ab jën ab diir rek gannaaw fu mu toog kaamil alxuraan bi lay teg ci kanamam te du nekk mukk jamono boo xam ne àndale ko njàpp
te julli gu ñëw lu mu amee njàpp day jàppaat te xam ngeen du toog mukk te jubluwul penku mu agsee fi mu toog teg kaamil bi ci kanamam waxtu julli bi jege mu dal di tëral ay bant féetale ko màkk kaaba ga fi nga xam ne fa la war a julli jublu bi tubaab bi génnee dal di xul saaga dal di mattu fa bant yi sànni moom la sëñ Moussa Ka di wax ci Gisaaw Sakour capitaine ba ñëw ne Bamba jàkka xaju fi bu nu xatal sa jullikaay bii xaj jàkka xewu fi bu nu xatal sa jullikaay bii xaju fi nee na am na jëmm juy wax yelli sëy lañ koy wax nee na mu doon nit ku baax mu ñëw di xuloog tubaab ba ci takkusaan ba jant bi waaj a so nee na waaye bi nga xamee ne def na noonu xasida gi mu wax ba ne waccal bihi masjid yi rahba suñu borom ñaan suñu borom jàkka ju yaatu nee na bi nga xamee ne ñëw na njaareem ba ñu tabax jumaa ji suñu borom wommat yelli sëy ba mu ñëw njaareem mu boole kook ñu ànd ak moom wër dëkk bi dugg ci jumaa ji wër ko ba mu daj ba gis lépp bi mu dikkee mu ne ko ndax gis nga jumaa ji mu ne ko waaw mu ne ko xanaa wuute naag sama bant yama tegoon de te tubaab ba ñëw di ko tasaaree sànni mu ne ko waaw waaw mu ne ko booba lañ ma xamaloon ne da nga tabax ñaari jumaa ci réew ma jumaa ji mag ci njaareem ak jumaa ji ko ëpp ci Touba ne yéen li sëy moom waa ju baax la woon bi nga xamee ne nag waa ji ñëw nag tasaare bant ya xasida gi mu dal di way ngir delluwaat ci boromam rek ngir xamal wan ko ne ko rek suñu borom xam na ko waaye ngir moom seedaloo ko rek ne ko li ma gën a bëgg mu di julli li ma gën a neex mu di jàkka li ma mënoon lépp weesuwul ñeenti bant yooyu bu ñu ko taxawalee ñu dindi ko tasaare wane na ne béréb bii ma nekk bérébu ay tooñkat la maa ngi lay ñaan nga jëlee ma fi gannaaw bi ma la ñaanee jàkk ba noppi aaya ja rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha waj'alna min ladunka waliyan waj'alna min ladunka nasiran suñu borom mu génne ci réew mii nga xam ne ñi fi nekk ay tooñkat lañ bi nga xamee ne suñu borom jëlee na ko fa xasida boobu mu woyoon lim ci ñaan suñu borom nangu ko génne ko fa dégg nga moom loolu moo tax mu ne nafa li xayrillahu fi mayomba ma saa qalbiya wa alal janba mu yëkkati sama wàll kaweel ko mooy maqaam mi ngi ko mayaat gannaaw bi ak lim ko booleel ci mbiri adduna ci lépp loo xam ne dana jàppandil ak jaamu yàllaam ak di ko yombalal muy jàkka ju yaatu ju nekk ci buntu këram xam ne bu jógee dox ak tànkam ba julli ji si xam ngeen ni jéego bu nit jéggi jëm ci jàkka tuyaa baam lu bare la te xam ngeen ni itam tuyaa bay jëf mu ngi aju ci yéene te xam ngeen ni itam gannaaw yéene ji dafa aju ci maqaamam kii jëf ndax xam ngeen ne ñaari rakkaay borom maqaamam kawe moo gën fukki junniy rakkaay nit koo xam ne kii ci nit ñi daj adduna rek la bokk suñu borom may ko loolu bokk ci lim ko ñaanoon ba tey ci journalam boobu mu daldi ci bind jamonoy weeru koor aksi fekk ko mu nekk ci beneen dëkk ci réew moom mu ne ma daldi xam bis bi njëkk ci weeru koor li ma ko xamal mu ne jaarewul ci dara ci saahir lu dul ne dama doon bind weer wu terew ma bind bis bi mu teroo di ko wàññi mu ne ndax waa réew mu ma nekkoon xamuñu weer yi li ñuy wax weeru wolof noonu ñoom weer yi ñuy wax weeru tubaab la ñu xam nee na ba tax bu koor agsee ma xam ko ba woor ba bu koor yi jotee nee na benn bis mu woor fanweeri fan war a wori nee na ma dem ci péncum dëkk ba fa gën a yaatu fekk na sangu naa leen li samay we def lépp loo xam ne lii sant nañ ko jullit ci Aydul Fitri dem nag ci béréb ba di xaar nee na wóoroon na ma sax ne kenn du ñëw ndax dëkk bi ay jullit ñëw fi waaye mooy li ma war a def rek nee na bi nga xamee ne toog naa ba waxtu wi jot lool te gisuma kenn nit ma daal di jóg yàlla daal di kabar nee na yàlla def ñaari xale yu jigéen yoo xam ne maanaam ñu toll ci ay fukki at ak ñaar fukki at ak ñett nee na ñu daw ba agsi bi ba kabaree ñu daal di xàqtaay ba jaaxaan ree ndax jaaxal na leen xamuñu lu mu doon nee na bu ma taree alxuraan ñu ree bu ma kabaree ñu ree bu ma sujjootee ñu ree lu ma def rek ñu ree nee na ba julli gi àgg bi ma sëlmalee ma ne sama borom ni nga ma ko digalee woor naa weeru ramadan ba mu mat aw ma lu ma natte mu koor
xasida gi mu way xadaf la xamante zakka la ko tënk def ko muy weeru muy asakaam julli naa julli iit ni nga xam ne noonu nga ma ko sante maa ngi lay ñaan nga delloo ma ci réew ma ànd ak li ma bëgg lépp ma am ko di julli ànd ak mbooloo ci sama gannaaw mu ni ci fi nga xam ne fi la nekk am na benn waay bu fa nekk boo xam ne kilifa la ca béréb ba nee na daf ma digaloon ne ma danaa la may lij ko lañ ndax yow gis naa la ngay jëfandikoo lij ko lañ nee na ñaanuma ko de ndax ñooñu yooyu xeesu nit du ma leen ñaan dara du ma sàkk ci ñoom dara du ma séenu it ci ñoom dara luñ ma déelit ne ma danaa la ko defalit du ma ci aj sama xol du ma ko séenu du ma ko yaakaar du ma ci def it sama xel nee na bi nga xamee ne waa ji digal na ma ne butéel lij ko lañ boobu joxuma ko sama xel sax nekku ci doyloo gi ma doyloo yàlla wakkilu ci moom fekk itam digoon na beneen xaritam itam moom it butéelu lij ko lañ joxu ko nee na waa ji nga xam ne nag moom nekkul di nit ku wekku ci yàlla dafa ñëw di xuloo moom naan ko yow daal doo rus da ngay dige te doo joxe yow waxoon nga ma fi digoon nga ma fi lij ko lañ joxuloo ma ko nee na kooku ne ko waaye yow bàyyil di wax ju rafet bàyyil nee na ñuy xuloo nee na tàmbali nañ ci xuloo ca takkusaan ba timis nee na wolof waxi wolof la ñuy wax nee na seen wolof yi sax taxu koo set noonu waaye li nga xam ne waxi suma waa réew mi ma dëkkoon muy baati wolof la rek nee na mi ngi may wéttali ba mu mel ne maa ngi ci réew mi xam ngeen ne kon tumurante gi metti woon na lool te doy waar mu ne nag ma dellu santaat suñu borom ndax moom mi ma def waa ji lëm ma déeroon man ajuma ci sama xol maa ngi aj sama xol rek ci la fa yàlla la nekk fa yàlla rek laa yaakaar moom laa def sama xel ma gis ne ki nga xam ne moom yaakaaroon ne li mu ko digaloon ba mu ko joxul am na ci maanaam déception am na ci yaakaar ju tas ma santaat yàlla ci loolu mu ni nag mu ne ba tey ci dëkk boobu benn bis nee na dafa xëy xam ngeen ne coono yi mu daan toggoo rek dijaay yu yàgg yi boole koor ak julli boo xam ne doo noppalu ak mbind moo xam ne doo noppalu booleeg nit koo xam ne daanaka du jëfandikoo ñam lu néew a néew a néew coono yi metti mu bëgg a yow bëgg a jóg ngir liggéey cër yépp di metti yaram yépp di metti bu mënul yëkkati benn cër nee na noonu rek te mu ngi ci wetu quartier gi mu dégg genn kilifa tubaab ci néeg bi mu dendal di xaqtaay di kaf ak moroom nee na ma dal ne suñu borom ba nga xamee ne bind nga jaam ñi woo leen da nga def sama xol ma bokk ci xol yi gën a nangu yi njëkk a nangu man nangu bi ma ñëwee ci adduna yi itam gëm sa yonent bi gëm sa diine ji nekk ci di la jaamu ni nga ko santaanee sa noon bii nga xam ne dafa la weddi bokk ci xol yi gàntu bañ sa yonent bi bañ la bañ alxuraan bañ lépp loo indi métit bii ci sama yaram wi te ma bëgg a liggéeyal rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam teggi ko teg ko noonu rasulullahi boobu nga xam ne deful lu baax fexewu ko te du ko jéem nee na fi mu ko waxee rek fi saa si mu dal dégg waa ji yooxu di jooy xam ne tawat ja dal di walbati ko dem ca moom rek xam ngeen ne waxuma la xam ngeen ne ñaanu ku baax moom am na ngoom day gaaw loolu dañ leen ko fàttali sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha ak Seydina Ousmane jamono yi ñu koy rey ci révolte boobu nga xam ne waa Iraq ak waa Égypte dañoo révolté woon ñëw ngir di ko laaj na leen jox Marwan bi nga xam ne moo bindoon lettre bi ngir ñu war a rey ñooñu Seydina Ousmane gis na ne fab Marwan di leen ko jox ñu di ko rey daal tooñ Marwan la wàññi xaqam la ñu gaw kër ga nag ba mat weer ak fukki fan ñuy fett ca biir kër ga ndox du fa dugg ñam du fa dugg dara du fa dugg xam ngeen ne groupe ba nga xam ne dañoo yëg ca tappaat ba àgg ci Seydina Ousmane benn waay bi nga xam ne daf caa jiitu woon nit fekk na ko ci kuuru kaaba gi muy jàppandu ci kiiraayi kaaba gi naan suñu borom ay suñu borom jéggal ma ay suñu borom jéggal ma waaye yaakaar naan doo ko def sax benn nit fekk ko fa ne ko yow li ngay jéggalu te ne suñu borom du la jéggal loolu lu mu war a doon xanaa yow sa bàkkaar bi tol na ne peppi suuf yi mu ne ko moo ko ëpp xanaa tol na ne peppi ndoxi géej gi mu ne ko moo ko ëpp mu ne ko xanaa tol na ne biddi yu asamaan yi mu ne ko moo ko ëpp mu ne ko yow sa bàkkaar bi lu mu doon mu ne ko man dama àndoon ñi doon rey Seydina Ousmane ba ma njëkkee ci moom téye ci sikkim bi gësam ko daf ne ma yàlla na suñu borom damm sa loxo damm sa tànk pattal sa bët rey la dugal la safara mu ne mboolem la mu ñaanoon lépp dal na ba mu des rey dugg safara gi te wóor na ma ne dana am mu dal di koy wóor nag xam nga ne kon ñaan googu moom dal na ba weesu dal
ñaareel bi sayyidatuna Aïcha xam nga ne ci waqatul jamal bi nga xamee ne mu ngi xareeg sayyidina Ali radiyallahu anhuma bi nga xamee ne sayyidina Ali gañe na leen sayyidina Talha ak sayyidina Zubayr ànd ak soxna soosule bi nga xamee ne nosu gëléem gi jullit ñi ànd ak sayyidatuna Aïcha nanguwuñu mu laal suuf waaye loxo boo xam ne bii sayyidina Ali ne bu leen cor gëléem gi de gëléem gi soxna si nekk waaye loxo bu téye nos ba rek na dagg ba nga xam ne ñaata juróom-ñaar fukki loxo ak lu topp dagg nañ ko ci nosu gëléem gi bi nga xamee nag Seydina Ali ragal na jullit ñi jeex mu ne cor leen gëléem gi ñu cor gëléem gi bi ñu coree gëléem gi mu yës bi nga xamee ne maanaam palanke bi mu nekk nu ñu koy waxee li mel ne tànt te nekk mel na lal ñu koy teg ci gëléem gi nit di nekk ci biir jigéen wala buur wala yooyu maanaam daal xaw dañ lañ koy wax ci arab mooy palanke xamu ñu ko waxee ci wala bi muy bëgg a daanu xam ngeen ne Muhammad ibn Abi Bakrin ci Sidna Ali la àndoon ci xare bi waaye moog Sayyidatuna Aïcha moom mu ñoo bokk benn baay bi nga xamee ne nag soxna saa ngi bëgg a daanu ak palanquin bi mu ñëw aw ko bi mu ko awee nag laal na loxo Sayyidatuna Aïcha Sayyidatuna Aïcha xamul kan la mu ne kii laal sama yaram te du Rasulullah yàlla na ko suñu borom lakk safara Sayyidina Muhammad ibn Abi Bakrin ne ko déet waxal safaraw adduna de xanaa xamul ne maanaam Muhammad ibn Abi Bakr man mi bokk yow benn baay waxal safaraw adduna de mu ne kon safaraw adduna xam ngeen ne Muawiya ibn Hudayj mi ko rey bi mu ko reyee ba noppi dafa xar mbaam mu medd dugal ko ca biir taal ko yóbbu ko ci santaare taxan teg ko ca taal ko nga xam ne kon ñaan gi Sayyidatuna Aïcha ñaanoon mënu la ñàkk Muhammad ibn Abi Bakr xam ne du ñàkk mukk moo taxoon mu ne ko waxal safaraw adduna xam nga ne ñaan gudul mooy ñaan yooyu mu ngi mel ne Imaamul Xasaali bi mu bindee Ihya Ulumuddin te alqaadi Iyaab yër ko ba noppi ne lii de bidaa la feese bidaa ci nekk dañ ko war a lakk ñu wax ko Sidna Xasaali Imaamul Xasaali fekk na boobu alqaadi Iyaab ma nga ca xamaam ba di sangu bi nga ko waxee mu ne kooku de xamul dara yàlla na dee bi mu ne yàlla na dee mu dee ca xamaam ba mu doon sangoo xam ngeen ne ñaan yooyu day am ñaani xej yàlla yoo xam ne suñu borom day nekk rek seen lamiñ dal ñu def loola mu def loola kon ñetti ñaan yooyu xamal na leen ak ñaanu Sëñ Tuubaa gi fi muy waxee suñu borom métti bi teg ko sa noon boobu nga xam ne man mii liggéeyal sa yonant bi li ma dal ba du ma mën a liggéey teg ko bi mu daataan kàddoom daataan àggale dégg waa day yooxu nee na ba tey ci dun boobu nee na gouverneur ba fa nekkoon gis na ne labbe yi fi nekk dañuy am ay booy yoo xam ne ci waa réew ma la ñu bokk booy yooyu bu ñuy dem dañuy topp ci ñoom di leen yoral lu ñu jënd ñu di leen yónni di leen yoral seen yu diis di leen liggéeyal di leen defal yu nekk gouverneur ba jàpp ne man aajo woon naa ko mu ñëw ne ma wutal la ñaari xaleel ñoo xam ne dañuy ànd yow di la taxaw di la dimbali nee na ma ne ko déedéet ma gàntu ko nee na bi nga xamee ne nag aaday dëkk boobu moo di ñi nga xam ne ay nit lañu ñoo xam ne ay notable daal dañuy am ay mbindaan ci waa réew ma ñoo xam ne maanaam ay booy ay cuisinier dañ leen di toggal ak di leen jëndali ca marché ba di ñëw di leen toggal nee na ma dal di wax gouverneur ba nañ mu ci wutal kenn nee na bañ ko indee ba mu dikkee ba jub ma rek mu ngi xeeñ xet koo xam ne mënu ma ko muñ ma dal di koy dàq nee na ma dal di jaayanteeg sama borom ñoom booy yooyu ñu mag ñi ak ñu ndaw ñi ñëpp jaayante naa yow ngir ñoom mu toog xam ngeen ne ñoom dañoo xam loolu bu ma ko fi kilee day gudd ndax doomu aadama ni mu wuuteeg malaayika ak doomu aadama yi muy aajowoo te ak xam-xam bi ñu xam ndax xalifatullahi fil ardi ji ñu nekk am yoo xam ne warul leen a manqué mu nekk ci béréb boo xam ne loolu ñuy wax ndawal mu yàpp jafe na fa lool ba benn bis mu xam ne aajowoo na ko mu jënd sardine boîte sardine yi le bi mu ko jëndee tuuti la ca laal bi mu dal di bàyyi ndax xeet gi neexu ko mu dal di fab saabu raxasu ci fab lij ko lañ lépp lu mën a dindi xeet rek mu def ko waaye bi nga xamee ne fab na xalima gi bëgg a tëgg yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu tàmbalee bind rek kaddu gi jógee asamaan wa minhum alladina yuuduuna nabia wa yaquluuna huwa unnun nee na kaddu gi mel ne dënu gi dal nee na xelam dal di réer xamatul fu mu nekk nee na mu boole gàcce ak tiitaange ak jaaxle nee na diggante boobu mu dal di bind ne jaayoon nag suñu borom
waxuma la jën yu ndaw yooyu nekk ci boîte yi waaye jën yu mag ak lépp ba faw bay jaayante ko suñu borom ba abada dutu ko laalati nee na suñu borom ngir wan ko ne jaayante boobu nga jaayante nangu naa ko booy yooyu nga xam ne ñu ndaw ñi ak ñu mag ñi jaayante wan nañ ko ak ne ko ñoom mbooloo dal di koy dikkal boo xam ne kenn ku ci nekk mu ngi wommat xarum kuuy wala xarum tawaabiir ma gën a duur jën yi mu jaayante mooy xar yi moom la ko suñu borom wane ne nangu naa sa jaayante gi fay ko xar yi booy yi nga xam ne moom la jaayante woon ne du leen jëfloo du leen liggéeyloo du jëflante ñoom dara ndax sobe lañu moom lañ ko fayee taalibe yooyu nga xam ne ñoo ñëw ziyaare si ko joxe seen bopp moom la qultu wa jaa samanu sigaari wa samanu kibaari wa sagaari mu nekkoon xar yooyu mooy njotuk maanaam moom la jaayee moom lañ ko fayee ni ma ko waxee rek jën yi àndaaleeb yooyu ñooy booy yooyu mu bàyyee bu fekkente nag topp nañu journal bi dana bari lool te jéeg dina bàyyi nañ lu bari loo xam ne lii waxuñu ko waaye xam ngeen ne yoon woowu dafa fees dell ak i xew-xew bu ci nekk bu ñu ko doon waxtaane moom rek ak li ci aju ak nam la tax mu dikke noonu sëriñ bi ak nam ko gisee ak la ko ca suñu borom defal day doon loo xam ne du jeex mukk ndax loolu aarif dëgg moo koy xam te dafa bari kon ci gàttal gannaaw dañuy waxtaane tuuti leneen loo xam ne itam aju na ci yoon wi waaye aju directement ci yoon bi dañ koy gàttal ñu xam ne bis bu mel ne bi ñuy wax bisu gaaw bi mu génne woon Mbàkke Bari moom la jógee Ndakaaru ci gaal ga moom la dellu si waat Ndakaaru waaye bi yoon bi muy dellu si ci weeru Sha'ban maanaam baraxlu la ama ak sasin mooy bi nga xam ne gàddaay gi am na bisu waaye mooy bisu gaaw boobu mooy juróom-benneelu fan ci weeru baraxlu ci at moomu nga xam ne xam ngeen mu fi jóge woon ci jey sasin junne ak ñett téeméer ak fukk ak ñett mu dellu si ci junne ak ñetti téeméer ak ñaar fukk ak benn ngeen xam ne kon juróom-benni at yi mat na ba tegal nga xam ngeen ne ba muy jóge Ndar fukki fan ak juróom-ñeent la woon ci baraxlu fan déedéet ci weeru kii nu mu tudd diggi ci weeru diggi léegi bu ñu demee si juróom-benneelu at bi ñu teg ci buñ génnee fukki fan ak juróom-ñeent yi nga xam ne ci diggi la li des kon ci diggi bu mu jeex fukki fan yam fa jógee yim fa am gàmmu rakkaati gàmmu maamu koor ndeyu koor baraxlu la dellu si juróom-benni fan waaye buñ seetee li mu amaat Ndar muy fukki fan ak juróom buñ fa jógee toppaat ko fan yi mu am Louga ci kër Cheikh Thioro ak bi mu fi jógee góor gi jaw fi mu jaaraat buñ ko seetee ba mu àgg li taalibe yi wax naan juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer ak juróom-ñaari ay bés juróom-ñaari saa mën nañu bañ a fekk mu nekk noonu bi dopt waaye dana ko jege loolu ndax loolu buñ ko seetee day daal di doon juróom-ñetti at yu manqué waaye li leer mooy sëriñ bi samaaniya hijji juróom-ñetti at yu manqué la bu fekkee nag boole nañ ci demu gànnaaram ak lam fa am da ngeen daal di gis leneen lu mu indi mu gis na kon sëriñ bi mu sumbee yoon wi nga xam ne moo koy dugal si ci yoonu géej gi tàmbali woon ci tàmbaleem ni doomi soxna yi di def la defoon nee na bi ma fiy jógee di dem ci géej gi mboolem lu sëriñ si am ci iman ak ci ihsaan ak ci islam am naa ko ba mu mat sëkk waaye manqué woon na ma loo xam ne mu ngi mel ne dañ may jami ku sa fu ma toll bu ma tëddee du ma nelaw loola nag moo ma taxaw ne dem ci géej gi te mënu ma koo war a am lu dul dem ci géej gi gis ngeen ne ku soobu woon yoonu tasawuf lu yàgg la xam ngeen ne ci dundu Maam Mor Anta Sali fekk na mu soobu ci yoonu tasawuf dafa daan jàngale waaye xam ngeen ne génn gi mu daan génn ndax bi mu toogee ba xajootul nit ñi li yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan wax ne inna lii saatan laa yasauni fihi illa allah am na jamono yoo xam ne xajoowuma dara lu dul yàlla
dafa am jamono yoo xam ne moom it daawul xajoo nit ñi yàlla rek la daan xajoo ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam daan toogee nga xam ne booba yónneeguñ ko xajoowul dara lu dul yàlla ba tax mu daan dem ci xaaru Xiraa ci xuntuma di fa yàgg yóbbalam di jaamu yàlla ba bi ko fi Jibril di feeñu di ko dikkal naan ko iqra sëriñ bi ni mu daan réere ñi di ko wër léeg-léeg mu daan toog ba mu yàgg mu dikkal boppam léeg-léeg mu toog ba nga xam ne dañuy defe ne réer na wala duñ xam ci moom dara ñu di ko wër ba buñ ko gisee delloosi ko fóot yére yi raxas bopp bi bàyyi ko mu dellu ba biñ koy dénk rëbb boobu nga xam ne dafa miinoon àll bi ngir di ko wax waxtu wuñ ko soxlaa ba di la ko laaj nangam na béréb sàngam laa ko mujj gisee ci waxtu sàngam bu ko defee ñu mën koo gis li muy jaare foofu ba bu muy àgg ci fi muy demee ci géej gi dafay gudd lu bare bari lu yàgg a yàgg la ay jaar-jaar yu kéemaane la yoo xam ne bu ci nekk nam fa jaare dafa wuuteeg ñu bari ci góor ñi nañ fa jaare muy yoon woo xam ne yoon bu ko yàlla beral la kon muy yoonu boppam rek bi nga xamee ne nag moom jàngale bi mu koy bàyyi bi ko sallallahu alayhi wa sallam di wax ne rabbi ashabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi keroog bi mu waxee ne képp ku ma topp ngir wut xam-xam yeeyu naa la nga wuti foo ko mën a amee ku ma topp nag ngir bëgg li ma bëgg di wut li may wut nga toog bi nga xamee ne toxoona Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawal xew-xew yi ci am ci mbirum góor gu sant jàttare ga daan jiite ni ci xëy ba tax mu sañ ci Daaru Salaam ngir wut jàmm ba ñeenti at yooyu nga xam ne wëndeelu na ko ci réew mi ba gis lu bari àggali ci Masaalikul Jinaan ba nga xam ne boobu mi ngi waaj yoonu géej gi bi mu sañcee Tuubaa rek la bind Xuqa xam ngeen ne wala fi taalibe yu ci bari daañu nettali ci circonstance yi mu bindee Xuqa di ci tudd Xaadima Jaxate booba gaa fekk na ko mu nekk fi tegaatu ci lu bari jóge fi waaye ni ñu waxee ne noonu la ko defee dañu wax ne dafa bind baatu Xuqa rek jox ko ñii ne xàq la ko la bind maas ko sëñ bi xam li mu fi jublu ndax yàlla na ñu jooy gaa yi yàlla yi fi newoon bu njëkk te nekk fi nañ fi war a nekkee ne ko yàlla bëggee ba jóge fi ndax yàlla na nu ñëw seen gannaaw di jëriñ si ñoom di xeñtu seen mbóor ndax yàlla na nu jooy leen nga tax gisatuñ leen ci ñenn ñi nga xam ne ñoo ko waxee noonu day daal di fàtt daf muy daal di fàttali mbiru Muhyiddin Ibnul Arabi Muhyiddin Ibnul Arabi nekkoon nit koo xam ne fu suñu borom teel a defal ay mbir la bi mu nekk bul mu kàllaf xam-xamam àggagul fa mu war a àgg la tàmbali woon a dugg xelwa ba di gis ay kaawteef suñu borom xamal ko xam-xam yu bari yu jéggi dayoo xam ngeen ne Ibn Rushd moomu ñu wax Averroès da ko tubaab yi wax nekkoon na philosophe bu fort bu xam lu bari ba nga xam ne xar kanam yu bari buñ jaaxlee dañuy wëlbati ko jublu si ci moom di ko laaj Ibn Rushd moomu nag doon na dégg mbiru Muhyiddin Ibn Arabi bi nga xam ne fukki at ak juróom-ñaar la am xaritu Ibn Arabi maanaam bàyyi Ibn Arabi xaritam la woon moom Ibn Rushd maanaam Averroès daf daan wax bàyyi Ibn Arabi ndax dooma woon sa doom ji may dégg man ne ku ko bëgg a gis laa fekk noonu la toll ci at bis ngir won ko bàyyi Muhyiddin Ibn Arabi yónni Muhyiddin Ibn Arabi ci Averroès bi mu demee dikk fekk mu ngi jàngale ak di yeete ak di ubbee waxtu takkusaan mbooloo maa ngi ne tirim bi accès nuyoo moom ba noppi wax ko li ko bàyyam yónni Averroès dal di xam ne kii mooy waajoo ji ñuy wax dal ne ko ndax waaw Ibnu Arabi ne ko waaw mu dal di ree mu ne ko déedéet mu dal di am xar kanam bu ñëkk dal di jàq ñoom ñaar rek ñu xam li xew ndax waaw mu ne waaw ba noppi ne déedéet mu ree mu ne déedéet xar kanam bu ñëkk lu taxoon bu ñu ko ndax waaw mu ne ko waaw Averroès daf ne ko ndax jàng ba am culture bu mat sëkk gëstu téere yi jàng fiq ak tawhid xam hadis toppatoo maanaay alxuraan yi ci ni ko doomu aadama njaay ordinaire mën a xamee seet saraay yi yëpp def sa ijtihaad jaamu yàlla ndax dana tax nga am li nga bëgg mu ne ko waaw gi mu fi jublu ne ko mën nga mucc de bi mu ko nee déet nag mooy du tax nga àgg ca àgguwaayu góor ña luy tax nga àgg ca àgguwaayu góor ña mooy nga jaar yoonu tërbiya ba am li ñuy wax équilibre
bëriwul moo tax mu am tuuti jaaxle ak njàqare mu ne kon ci ñi nga xam ne dañoo wax ne sëñ Touba xoqaa bi mu koy bind alqaadi ma jaxate kala moo bind xoqa yónnee ko ngir di ko nattu mu xasida gi daf nuy daal di fàttali loolu le kon wane nañ leenu sëñ Touba xam na xalaatu ma jaxate kala te xam na fa xolam toll ak li mu bëgg a xam mu di ko jàngal tasawuf di ko wane yoonu tasawuf di ko wane itam doomu soxna yëpp tax xam ngeen ne El Hadj Omar Fouti lañ fekk mu bind fi rima xisbur rahim fi nu xool xisbur rajim gannaaw gi amuñu fi daanaka benn taalif boo xam ne ci tasawuf nit ku ñu la ko bind ba sëñ Touba moo fi ni ko bind Masaalikul Jinaan ak xoqal bu kaaw boobu ñu gis nag kon ci fekkee ne sëñ bi ci boppam dafay tëral yoon wi muy tëral daf koy jaarale ci zahir ak batin ndax kaamil dafay formé ay kaamil mooy kan mooy man laa yutfi nuuru maarifatihi noora wari'i mooy ki nga xam ne zahir ak batin day daje ci moom sharia xaqiqa day daje ci moom mu xam-xamu sharia ba mat sëkk ni nga xam ne benn doomu soxna mënu koo weesu xamit xam-xamu xaqiqa mooy al ilmu laduni boo xam ne nit a ngi koy tëbboo ca lawxul mahfuz ak ci leeruk yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak leeruk suñu borom tabaraka wa taala ngir loolu ngir mu tëral yoon woowu mu tëral taalif ci tasawuf ndax dafa xam le ne ci biir qasida gi ne minha tabaxu fi ilmi shariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadati id irtiyaadu ma al irshadi qablahuma min jalibati gururi ma shaqawati bokk na ci meloy gaa ñu baax ña ñu géeju ci xam-xamu sharia ba noppi géeju ci xam-xamu xaqiqa ndax nga dugg ci yoonu entraînement di tàggat sa bopp ngir àgg ci yàlla te fekk amale goo ñaari xam-xam yooyu mu ne loolu sababas waru la sababas trompé maanaam njuumte la sababas texee di la loolu nag mu bëggoon a sax mu bëggoon taalibe yi mu ràññali leen ay kuréel gi nga xam ne dañuy xam xaqiqa ak sharia bu ñu ñëwee fekk mu bindal leen ci xaqiqa lu doy mu jaaral leen ca bindal leen ci sharia lu doy mu jaaral leen ca formé leen ba nga xam ne lii wala fa wax jàng ba ne ar ñu yar la ba nga ne nër mu boole leen ñooñu mooy kuréel bi nga xam ne mooy kuréel doomi soxna yi njëkk a agsi mu jaaral leen foofu kuréel bi ci des mu jaaral leen gannaaw ñi leefaat na leen mu jaar ki nga xam ne leeru sharia ak leeru xaqiqa mënoon la duggandoo benn yoon ci moom ndax am na ci bu ko faat te bu toppatoo bii ba ca des raw ko te bii bu ñëwee lépp baax te bee mën na ñëw mu des ay prox ndool yoo xam ne yàqule mën na ko caa jaarale mu jaarale leen ci bi des mooy jaarale leen ci daara yi tërbiyee leen ba seytaane tàqalikoo ak ñoom dugal ci ñoom jikko yu baax génne ci ñoom jikko yu bon génne ci ñoom bëgg adduna def leen seen alal muy yàlla nga xam ne moomuñu dara moomu leen lu ñu leen ne def leen ko amuñu dara lu ñu denc loo xam ne seen xel dana ca dem loo xam ne yàlla dana xëccoo seen xol ak loola le nga xam ne ku ci doon génn adduna doo sa xel du xalaat lenn loo fi bàyyi ba nga xam ne sa xol du siisu da ngay daal di dem bëgg na leer nga xam ne yàlla rek nga bëgg ndax sëriñ bi nga bëgg te sëriñ bi li tax nga bëgg ko mooy bunt bi ngay jaar ba àgg ci yàlla kon bunt bi ngay jaar ba àgg ci yàlla mooy yàlla kon li nga xam ne noonu nga bëgg yàlla noonu nga bëgg li lay àggale ci yàlla te mooy sëriñ bi mu daal di coon ci tàmbali bind tasawuf gannaaw bi nga xam ne bind na lu bari lu doy sëkk ci sharia mu bind xoqal bu kaaw xamle gaañu baax ñi yoon wi ñu daan jaar la ñu daan gànnaayoo yóbbal ba ñu daan yóbbul la ñu daan yalfandoo lamp lañu daan leerloo lañu daan gànnaayoo ka leen daan jiital ka leen daan wan yoon wi nga xam ne moo leen di wax jaar leen fii lañ laxasaay gañ daan amee yet dog ba nga xam ne moom lañ daan suppootoo ak loolu lépp nga xam ne li ci dara du ci manqué xamal leen itam naka la ñuy tàmbalee ak fu ñuy jaar nu seen i jikkoy mel fu ci nekk bu ñu fa tolloo ba ñuy àgg bu bind masaalik ba masaalik àggee la dal di bind xoqa xam ngeen ne ba mu jógee ba mu sañcee Tuubaa xam ngeen ne fu mu sañc taalibe yi dal di am ay soxna ñooñu yooyee soxna seen i mbokk dal di fii ñëw ñu daal di bëgg a jaxasoo waa adduna mu daal di leen fay bàyyi dem sañc feneen koo xam ne taalibe yi dañ fay wéet ngir bu ko defee duñu gis waa adduna duñ leen wàll seen ràggi xol yi ak seen bëgg adduna gi ak seen yittewoo gi yittewoo adduna ñu wéet ci loolu muy nit koo xam ne kii dañ koo def xemiya ba nga xam ne benn jàngoro du ko dugg ñu soog koy bëgg a faj nag jox ko kàttan jox ko cawarte jox ko wér mu nga xam ne mooy loolu bi nga xam ne nag jóge na Touba ba sanc Mbàkke Baari Mbàkke Jolof wala Touba Jolof la neexee yoonu géej gi daal di taxaw booba ni ma ko waxee woon rek gis na ne loolu rek ko dese te li ko dese foofu rek la ko mën a amee kon tàmbali bi tasawuf
mooy masalik ak xuqa waaye jeexitu tasawuf maanaam li arab yo xaatimatul mataaf fa mu yem mooy jaawat jaawat bi nga xamee ne àgg na ba dara desiwu ko ab liggéeyam mat na ba nga xam ne desul lu dul suñu borom di ko beer ne nga xam ne ak dundam mooy li nga xam ne moom la ahlu tasawuf yi tuddee iit moo di iit mooy feet daal des di feetu kenn santatule dara nga xam ne li ñuy wax tahrir goreel nañu la ndax nekk nga ci ibadatu ba nga xam ne am nga ngërëmal ibadatu mooy jaamu yàlla ñu jox la ubudiya nga nekk ci maqaama ubudiya jëf lañ ca waroon a jëf ba jeexal moom maqaama génn dugg ci maqaamam ubuda nga dem ci ba jeexal ko dugg ci nag di xurriya génn nga abdu génn nga ibada génn nga ubudatu génn nga loolu lépp ba nga xam ne léegi yaa ngi ci ñu goreel la ak koo àndal diggante boobu nag bi mu ca àggee la way jaawat xam ngeen ne jaawat bi muy wax naan axfaaliya sirral masuun allah xubban wala ilaha illa allah wan ne ne àgguwaay boo xam ne mëni su ko weesu la ndax ak sirrul masuun boobu muy wax ne suñu borom feeñalal na ma ko ngir sopp gi ma sopp ndax li mu jaamu yàlla lépp tiis yi mu muñ yépp li mu xamle yàlla lépp li mu xettali ci nit lépp li mu tumuraanke lépp fa ko loolu la ko loolu waroon a may am na lu ci nekk ca gannaaw loo xam ne bëgg gi ko yàlla bëgg rek ko koy may mooy sirrul masuun ku ko gis jamono day taxañu ci yow dootu am maanaam la xewoon ba suñu borom bindagul ak lay xew bu adduna tukkee ba ñuy dem àjjana nekk àjjana ñi nekk safara ñooy yem ci yow léppay teewandoo ci yow kooku mooy moo tax mu ne woon ne axfaaliya sirral masuuna laa xubban wala ilaha illa allahu loolu feeñal bi mu ko feeñal moo tax mu ne allama ni maa kaana qabla al xalqi man kaana li bi karamin wa tilqi ki nga xam ne moo nekkiwul ak man lu dul di ma teral ak di ma boyal rek ba mën a yaa maalikal mulk lii wax te duuna jaboon fil mulkal malakut dahra yàllaahu kookale moo ma xamal la jiitu ba mu bindagul la xewoon moo ma xamal loolu lépp kooku sirrul masuun bi mu gis ndax ak sirrul masuun mooy forme bi gën a kawe ci wax yu xam ngeen ne loolu moo tax mën a wax bi naan ajaabani rahmaan na ko waxee di bil xaqi ba ne sabina alfan qabla xalqil xalqi ne suñu borom wuyu na bu wooteem nangu na ak ñaanam juróom-ñaar fukki junni at te bindagul mi def yi ngeen daal di xam ne kon domaine bu nekk am na ay góor ñu war a xam ne yàlla ba mu leen di sàkk domaine bee tax domaine bi ba mu koy sàkk góor ñee tax ku ca bokkul doo ca bopp ca àgg teewul nag nit góorgóorlu rek la war a def ndax ku góorgóorlu ak ku góorgóorlu duñu yem mukk mukk kon mboolem xeeti jaamu yàlla yëpp sëñ Tuubaa def na bu ci nekk ba xam la muy may nit ak fa muy àggale nit ak na muy melal nit waaye bi mu jagoo moom dong moo di xaadimu rasul maanaam bi suñu borom tabaraka wa taala yëree xol yëpp mu gën cee sopp yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu jagleel ko mu nekk xaadimu rasul muy maqaam boo xam ne benn bi den bu ko ñaareel maqaam xutbul xawsu gaa ñi bari am nañ jaar nañ ko woote nañ ko maqaam afraadul aalami itam noonu maqaamam abdaali maqaamam bu mu doon waaye xaadimu rasul moom rek a ko tudd xam ngeen ne wax na ne ngeen xam ne mboolem jaamu yàlla yëpp jàng alxuraan ak jàngale julli ak woor ak muñ musiba yëpp ak yéene jullit ñi ñëpp texe gi gën a mat ci texe ak taxaw ca di ca def lu mu ca mën ak saxoo sikkar wax na ne noonu mu ko waxee ci bu mu tolloo ci jeewal bi mu naan ay yasa minillah inda jeewali iblisa is naadaytuhu bi yaawali suñu borom naagaloo na iblis mu xam ne du man ci man dara ba abadan ba ma ko wooyee yaawali nee na booba li gën a bari ci li mu doon sikkar moo di aaya jooju suuratul Araaf yi wa huwa yatawalla saalihiina dafa ne inna waliyallahu allazi nazzala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihiina loolu la doon sikkar mooy li gën a bari ci li mu doon sikkar si jamono yu xam ngeen ne sikkar bunt la boo xam ne ci bunt yàlla yi bu gaaw la waaye xam ngeen ne bari na xatar yu dul jeex ngi ci maanaam xatar mooy danger yu dul jeex boo amul ku la gide boo amul ku lay womat boo amul ku lay digal di la wax jaaral fii wàññe lekkal lii bàyyil lii xiifal maral defal nii xam ngeen ne sikkarkat moom du nekk mukk nitu kese donte saahiram tegtal ne nitu kese it ak loo ko yab loo ko xam-xam gannaaw sikkarkat la rek leer na la ne da ngay daal di xam ne du nitu kese du nekk mukk insaanan basitan ndax mu sikkar day yëkkati nit yóbbu ko ci melo woo xam ne yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na amul wenn xeet woo xam ne benn ba dana gën junni ba lu dul ci doomu aadama
doomu aadama rek la benn doomu aadama di gën a junniy doomu aadama yu ñu boole kenn ci gën leen loolu nag sikkar dana ci yóbbu nit yow ngay kenn gën junniy ñeneen ñoo xam ne ñi say nawle lañu yàgg ñoo ma waroon a yem nga xam ne kon nit ki bu seetee li ko faat ci dundam kenn nit amul koo xam ne amul kenn nit koo xam ne li ñuy wax satisfaction maanaam ni nga mel ak li nga def doyloo nga ko sëkk ba bëggatoo leen lu ca yokk amul benn nit bu yàlla bind boo xam ne du maqaam moomu toll ci maanaam rek soo sañoon bu doon léegi nangam du ma ko def nangam laay def bu doon léegi nangam naa ko def nangam kon nag gannaaw sikkar day far ci nit ki lépp lu mu sàgganoon ba nga xam ne rëccu na ko ba nga xam ne bu dee taxawoon dana ne aka neexoon ma bañ a jaar sàngam sikkar dana ko far ci nit ki fa nga xam ne dara néew fa mu sol ko ba mu fees sikkar dana ko def ci nit kon nag sikkar la nit mën a dabaatale la ko faat kon jullit bi dafa war a farlu fu mu toll nay daw nit yi neen mooy ñi nga xam ne fu ñu toll rek ay waxtaan rek la ñuy jeexale seen adduna ak seen dund wala po benn yaa ngi bëlët yaa ngi damye yaa ngi coow yaa ngi seetaan am po yaa ngi xuloo wala yaa ngi dox loo xam ne boo buñ ne la woon ëllëg nga dee doo ko dox te battalu na yooyu li ñuy am musiba mu battaloo na yee leen raw mooy ñi nga xam ne bu yemal xiyaamee bu ñuy xuloo ñi toppe woon ak ñañu topp di leen móolu yéen leen topp woon ba musiba mi dal na ñu war a dugg ci bon bii yéen a bon bonaa leen yàlla na ngeen dee dina leen ñun moomu nu leen kat dañ leen a woo rek ngeen ñëw dégg nga moomu nu leen won ba sañ leen a jaarale di leen jaarale ci yoonu bon wi nu jaaroon dañ cee jaaroon ngeen jaar ci lu ñu ci dugal leen ci dugal dañ leen a forcé nga déedéet bal makru layli wan nahaari waaye pexe ngeen nu daan fexeel guddeeg bëccëg dégg nga ci mooy loonu yàlla maanaam jaar loonu ci yoon wu bon rek bal makru layli wan nahaari iz ta'muruna an nakfura billahi wa naj'ala lahu andaadan wa asirruna rahmatal mara wala bi ñu gisee musiba mi nag ñoom ñëpp ñu bokk réccu ba noonu battiloona yooyu doomu aadama bi nga xam ne sàggan na lu bari ci dundam mu war a toog ay jataay di fàttaliku li mu weesu li mu neenal nga xam dafa waroon def dara te defu ko fa li nga xam daf caa nekkoon ci lu dul noonu lépp mu fas ko yéene war a far war ko yéene feesal ak lu am njëriñ na muy def yonente bi sallallahu alayhi wa sallam atbi'i sayyi'ata alxasanata tamhuha wa xaadir an ta'uda lu bon bu la boo rëccee ba def ko teg ca dalal def lu baax fi saasi mu far ko tamhuha te nga boole ko rëcc bañ koo defaat mukk loolu la dal bu mu la dalaat ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne inna al mar'a kama qaala ida xaarafa danban faaraqahu ruuxun laa yarji'u ilayhi abadan doomu aadama waxtu wu defee ak mooy rek aqlu wala ruux maanaam ak leer dana jóge ci xolam dem te du fi dellu si ba abadan na muy ñàkk dellu seetee ba abadan moo di waa ji bu fekkee ne rëccu na ko tuub ko ba jëf-jëf yu baax itam jëf yu baax yooyu mu jëf bu fekkoon ne jëf na ko te jaarul woon te jaar bu bon ba tey dana la fi raw kon mooy loola dootu dellu si mukk kon ka àndoon ak moom mel ne moom te ba muy def lu dul noonu loolu moom difu ko te bi mu defaatee lu baax li bokk na ko moom kooka dal koy rawe loola le loolu mooy faaraqahu aqlun wala ruuxun la yaudu ilayhi abadan mu ni nga xam ne kon nee ñu benn jataayu yiw benn jataayu fàttaliku yàlla benn jataayu jaamu yàlla benn jataayu waxtaane yàlla benn jataayu ñaaxante ak waarante ak dellu sa borom ak jataayu fàttaliku say bàkkaar fàttaliku sa càggante ak jataayu fàttaliku lii ñëw ëllëg ci sa kanam te nga xam ne sa jëf rek gannaaw yàlla moo la cay xettali benn jataayu loolu dana far nangami jataay yi ñu ñaaw toogoon nga béréb boo xam ne da nga doon jëw toogoon nga jotaay boo xam ne da nga doon fen rek li nga doon wax toogoon nga jotaay boo xam ne da nga doon ramaaj toogoon nga jotaay boo xam ne da nga doon fexeel bu bon nit ñi ba muy nangami jotaay nga jóge sa toog benn jotaay yu mel ne bii nu toog mu far yooyu yëpp kon loolu baax na lool jar na jóge fii ba dem fu sori de te alquran ne wa kullu insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nuxriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura bépp doomu aadama buy dox taqal nañ ci ndongam gii téere boo xam ne lépp lu mu def ak lu mu wax ak lu mu xalaat ma nga ci
wa nuxriju lahu yawmal qiyaamati kitaaban yalqahu mansuuran bu àllaaxira daañu ko génneel téere boobu ubbi ko ci kanamam mu ne ko jàkk gis li mu defoon lépp ak li mu waxoon. doomu adama bu nekk téere ngi ci sa biir xol ci sa xol boo xam ne dañ koy bind loo def ñu bind ko ca waaye lu tax li tubaab yi attache terrestre yi nga xam ne li lay nànk ci adduna muy sa bët yi ngay xoolee adduna sa xel mi ngi koy xalaate sa nopp yi ngay dégloo mbiri adduna nga xam ne da ngaa nekk ci adduna dëkk ci rek jaxasoo adduna bi tamaaman mooy tax doo mën a liir mbind moomu ci sa xol bi waaye téere boobu ci sa xol bi mu ngi dëppoo téere bi nga xam ne moom la raqib ak atit di bind boo yomal xiyaamee daañu ko ne bu xeet génne leeralal la moo tax alquran man kaana fi hadihi ama fa huwa fi laxirati ama wa adallu sabilan képp koo xam ne gumba nga fii ci adduna gii yowmal xiyaam ku gumba ngay doon na nga gumboo ci adduna mooy wan gannaaw doo fàttaliku mukk sa ëllëg doo fàttaliku mukk dee doo fàttaliku mukk yàlla doo fàttaliku mukk loo war a rëccu loo xam ne loo defoon loo war a dabaatal doo fàttaliku mukk li ci sa kanam comme yaa ngi gëmm kon yaa ngi gumba kon gumba nga daal ci mbiru lu jëm ci yàlla gumba nga ci lu jëm ci àllaaxira bu yomal xiyaamee booy dekki da ngay gumboo di paramtu xam ngeen ne yomal xiyaam bu nit ñi dekkee melo yu wuute la ñuy dekkee ñii daañu dekk ak sañse bu rafet boo xam ne ku leen gis doo bëgg lu topp ci ñoom seen yére seen i mbaxana seen i dàll seen odeur seen maanaam xeetu li ko lañ seen xar kanam seen lépp day jéggi dayoo day waar nga gis ñoo xam ne ni ma ko faral di waxee rek bu bëgg tubee rek la ñu am du ñu am dàll du ñu am mbaxana nga gis ñoo xam ne du ñu am dàll du ñu am mbaxana du ñu am sax turki bu ñu jiital ñenn ñi nga xam ne benn turki rek la ñuy sol ak tubéy ju gàtt nga gis ñi nga xam ne dañuy ngemb nga gis ñoo xam ne xaaw fàlle la ñuy takk ci seen digg ñenn ñi nga xam ne dara du leen wër ba bëy xar yi topp ci ñoom di leen ree xam ne kenn ku nekk fa nga jëm sooy waay ba yoon wu gudd la wu lëndëm bari ay dëkk bari ay pont ak i rabbu te bu fekkente ne sa leeru iman mënu la leeral yoon woowule yaa ngi dëgg ci pont yooyu ak lancet yi ak rabbu yooyu te sa bàkkaar nga yenu de da nga gis koo xam ne day yenu bàkkaaram mu mat ay ton te nu mu mën a def dina ko yóbbu nga gis koo xam ne jëfam day daal di nekk fasu naaru góor wala mu nekk mbaam mu war ko wala mu nekk bu doon ci jamono ji misaale ko oto wala muy avion nga war ca naaw mu naaw nga dem naka noonu itam la ñuy jéggee siraat kon nit ki ci jëfam rek kon jëf mat nay rafetal mat nay bari wala boog yéene mat nay sellal ci jëpp jëf te di fàttali ko yàlla di ko dellu sa xel waaye dekki yomal xiyaam lafañ xiif mar sonn te doo naan mukk doo lekk metti na ah kon nag gudd na nañ jégg nañ beneen yoon rek wax dëgg waxtaan wi jeexul waaye nag léegi defe naa bëggoon naa sax bu àgg ñu am ay laaj waaye nag daal comme guddee na noonu mooy ñëm sa xëy benn am na ci war ñu ci biir insha Allah laa ilaha illallah xam ngeen ne lépp luy sharia ak xaqiqa ci biiram la dëxañu ci biir laa ilaha illallah nekk xam naa nam ciy nekkee dana jaaxal ñi koy déglu dana jaaxalit ñu dugg ci tasawuf te géeju wuñ ca waaye lu am la lu nekk la itam ñaare bu sëñ bi waxee yiwu laa ilaha illallah mel ne tabshira laa ilaha illallah boobu aaya jooju suñu borom di wax ne bu la yàlla namee defal lu baax bu la yàlla yéenee jàmm wala mu yéene la wërsëg wala texe wala martaba bu mag amul dara lu koy dindi kenn mu la dox ci diggante bi ba xañ la ko loolu mooy yiwu yu ñu dëxañ ci laa ilaha illallah ci diggante boobu sëñ bi toll woon ci fi ci lam ca bëgg a feeñal tawxiid la xam nga ne tawxiid laa ilaha illallah mooy ndeyi tawxiid mooy tàmbali bi di mukk mbirum laa ilaha illallah nag dama la wax ne benn anam ci wet googu waaye laa ilaha illallah xam ngeen ne mooy ngën ji baat bu nit tudd te bokk nit mooy sikkar bi gën a màgg sikkar si nag ngir waxtaane ko amuñu jot du fi xaj amuñu temps bi mayewu ko waaye li nga xam ne moom lay wax kooku rek ci xam ngeen ne yàlla ci loxoom la nekk njëriñ ak lor te suñu borom moom tawxiid te ndeyi tawxiid mooy laa ilaha illallah kon lor ak jëriñ nga xam ne yàllaa ko wéetoo moom dong nga ko moom muy tawxiid bu ñu waxee yiwu laa ilaha illallah kon njëriñ a tax ñu wax buñ ne ayu laa ilaha illallah lor jee tax
kon lor ak njëriñ lore ak jëriñe suñu borom dong nga ko moom la xam ne ci aaya boobu nag mooy feddali tawxid yi nga xam ne mooy laa ilaha illallah amul kenn kuy buur ku dul yàlla te buur dëgg-dëgg mi nga xam ne mooy nguur yàlla gi moom doo nga mën lore moom doo nga mën a jëriñe moo mën a lore moo mën a jëriñe kon nag tawxid jooju nga xam ne suñu borom wéetoo na ko moom kenn dong mooy lore ak jëriñe te lore ak jëriñe mu ngi dugg ci biir tawxid tawxid da nga dugg ci biir laa ilaha illallahu waxtu woo xam ne dafa ne yiwu laa ilaha illallahu daf cee jublu jëpp yiw boo xam ne suñu borom nar na koo defal ab jaam te dara mun koo fank bu ne ayu laa ilaha illallahu mi ngi ci jublu lor ji nga xam ne yàllaa koy yor te kenn yorul lor ku dul moom te kum jubloo lor dara mun la dox ci diggante bi ba tee nga loru loolu mooy waxtu woo xam ne gannaaw dafa delloo lépp ci yàlla te mooy tawxid waxtu woo xam ne suñu borom defal na ko yiw lu mu bari mu xam ne mu ngi dugg ci biir tawxid ci yiw laa ilaha illallahu la dugg kon lépp loo xam ne musiba mu ñu teg ku ko doon jéem a def lu bon la wala ku jaaroon ci yoon wu bon yoon lor jooju yi mu ngi jóge ci ayu laa ilaha illallah mooy laa ilaha illallah mooy nguurug suñu borom bi te suñu lor ak jëriñ ci la nekk kon ñaari yooyu moo tax wa in yamsaska llaahu bi durrin falaa kaashifa lahu suñu borom bu la laalalee lor ji amul kenn ku koy wuññi illaa huwa lul moom waaye bu fekkente ne wa in yamsaska bi xayrin bu la laalee it bu la joxee yiwam bi na la wóor ni moom rek man te keneen mënul wala wa in yuridka bi xayrin falaa radda li fadlihi bu la bëggee defal lu baax itam ngëneelal yàlla kenn mënu koo delloo gannaaw kenn mënu koo delloo di la ko xañ loolu mooy tabshira laa ilaha illallah ak iqraar laa ilaha illallah qaala zaki abdul wadud kalaama lawliyaa lastu afhamu li annani ana wa hum hum waxi wàlli yi bu la jaaxalee yow mi xamul dara yow mi yewwul maanaam ci xam tawxid ak wala nekk wilaaya waxal ni abdul wadud mi am xel waxoon moom dafa ne woon man daal waxi wàlli yi xaw ma ko ndax ñooma man laa ñoom la maanaam bu jotewu ma ak ñoom dara bokku ma ak ñoom kon la xam kon nag seen wax dafay am biir am bitti bi la nit ñuy waxtaane biir bi ñoom ñoo ko xam ñoo yàlla bayit bi ne lam yanaxu shamsa kalkali xufuulu wa laysa yanaxu qamari ufuulu lam yanaxu du jublu mukk xufuulu ak càggante du jublu ci shamsa kalkali yi sama jantub xol ak càggante du ca jublu mukk wa laysa yanaxu qamari ufuulu sama weer itam ak suux du ko jublu mukk kon jantu xolam xam ngeen ne xolu aarif billahi dafa am xadis boo xam ne mu xaddisoo ne wax nañ ci coow yu bari am na si ñoo xam ne doye dil nañ ko am na si ñoo xam ne dëgër ni nee ñu xam ne mooy xadis biñ ne xadisul qudsi la suñu borom tabaraka wa taala dafa wax ne xajuma ci sama suuf si xajuma ci sama asamaan si waaye xaj naa ci xolu jaam bi ma xam bi ma gëm dëgg gëm mooy bi ma xam dëgg xam kon xolu jaam bi xam yàlla dëgg waxuma sëñ Tuubaa sax jaam bi xam yàlla bu mu doon rek moo gën a leer jant bi jant bu dul fenk jant bu dul so mukk la maanaam aarif dafay toll foo xam ne nelaw ak yeewu ñooy yem ci moom wala nelaw gën a dëgër ci moom yeewu fi nga xam ne fa la xol bay taxaw ci xam yàlla ak màggal ko ak fonk ko buy julli fa lay toll buy nelaw fa lay toll buy lekk fa lay toll buy wax ndax boo déggee li ñuy wax tamkiin maqaama la moo xam ne nit ki dafa miin pays suñu borom ba miin boo xam ne dafa mel ne fa la dëkk ba nga xam ne génn fa ak dëkk fa ñooyam nekk fa ñooyam ci moom xam nga ne nit dëkk bu mësula dem bu fa demee dugg ci néeg bu mësula dugg gis fa ay kéemaan dana jommi dana jaaxle dana waaru waaye bu fa dëkkee bis bu ne mu ne fa bu yàggee ba yàgg dana ko miin boo xam ne dootu soppi xolam naka noonu gaa ñi nga xam ne àgg nañ ci tamkiin dañuy xam seen borom xam goo xam ne yàgg dékku leer ya yàgg déglu waxtaanu almalau laa yàgg yër lawhul mahfuz xam yooyu yëpp ba nga xam ne amul benn xijaab benn kiiraay bu dox seen diggante ak seen borom nga xam ne seen xol mooy raw jant bi ci baatin te moo koy raw yomal xiyaam jant boobu nga xam ne mooy seen jantub xol nga xam ne dañuy jàkkaarloog lawhul mahfuz ñenn ñi def ummul kitaab bi du som mukk te du sàggan nga xam ne buy nelaw noonu sëñ Tuubaa waxe ci gis bu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa aynuhu kaanat tanaam wa qalbuhu lam yanam bëtam daana nelaw waaye xolam du nelaw mukk naka noonu awliyaa yi ñi ko ci doon zahir ak baatin ñoom it seen
xol du nelaw mukk bu seeni bët di nelaw itam bu seen xol du nelaw loolu Cheikh Abdul Wahab Sha'rani nee na am na ñaari bis ci semaine bi yoo xam ne sama xol du ko nelaw mukk bu ma sama bët dee nelaw itam Muhyiddin Ibn Arabi nee na bis yi semaine bi yëpp suñu borom defal na ma ci sama xol du nelaw ndagam wàllu yoo koy am as ci yonant Sëñ Tuubaa nag loolu la leen xamal fii ne jant bi nga xam ne mooy jantub xolam maanaam xolam bi nga xam ne moo raw jant nga xam ne ni nga xam ne ci irfaan noonu la xol bi mel ci irfaan mooy ni jant bi mel ci adduna ni nga xamee ne bii limaamu Shaafi gaañoo te limaam Ahmad ibn Hanbal ne yàlla na yàlla yërëm Shaafi mu ngi mel ci adduna ni jant meloon ci adduna mu ngi mel ci nit ñi ni aafiya mel ci nit ñi xam ngeen